fas say bagage te xam ne ki lay doon si taxaw na lu am solo la soo amee doom bu góor mu judd dama takk say bagage te xaar xam ne sa ndono loo ci tegati bénéfice kon su la yàlla mayee nga dem ba am sët kon taxatul ñuy wax kon sa jikko sa xalaat mooy defar sa ginnaaw rek moo ci des defar sa ginnaaw sa digganteeg sa doom defar sa ginnaaw sa digganteeg sa sët defar sa ginnaaw sa digganteeg say dëkkandoo doomu aadama yi dañuy xaw a fàtte loolu am solo la nga soo xasee ba am doom waratuñ dégg ci ñëw lu ñaaw waratuñ gis ci yow lu ñaaw ndax arab nee na ki lay doon lu ñaaw te nett ni rek mooy nar a gis ci ginnaaw moo tax ñu ngi koy encouragé bu baax a baax lu mu uufoon xale yi na ko gën a uuf moo di mi ngi wax loo xam ni moom xëy na am na nu mu ko gisee sax mais dara nekku ci parce que dindi tuuma la su fekk nga xam ne nga nekk ak sa sëriñ ah ngeen bokk leen jàngal bokk ëtt bi ngeen jàngee ah mu nekk borom xam-xam nekk benn place nga nekk borom xam-xam nekk benn place nit mun na njort ni mën ngeen tegante mbagg moom loolu lay daw rek ci imam Pape Ndiaye xëy na moo tax mu xaabaabal noonu de su ko neexoon nit kaaluwu toog parce que ñu kaaluwu ñëpp dañu leen jàngaloon te kenn xamul leen nekk moom xaaj ma kenn xamul ko jàngal ñu dul ay taalibe Sëñ Tuubaa kenn xamul ko jàng dul taalibe moom itam su kaalu woon toog mun naaw ni man jàng naa sëñ waaye nag pour joxe cër mooy waral muy waxee noonu léeg-léeg ni ndax doomu aadama pour éviter waaye du lu ñaaw ñu ngi ciy gërëm kër gi nag benn la man seen rakk laa maa fay ñëw yarandoo Kaolack aleen uuf ñu bu rafet ak ñi nga xam ñoo ñëw ci yoon moo tax ñun liñ gëm mooy du affaire taalibe ak sëriñ mais affaire ay frère la kër gi aussi këru su doon am beneen tur di naan këru imam yi parce que kër goo xam ne koo jiital mu mat mooy këru imam yi léegi li des rek jàppalanteeg société bi gën leen jege société bi gën leen jege loolu am solo la fexe ba jegeyantoog ñoom soo nekkee ci quartier ngay fexe ba jegeyantoog waa quartier ndax kenn ku nekk mooy sa seede morom ndax su feebar amee su nit amee ci ñoom lay jóge su dee lu rafet ñoom ñoo koy wax su dee lu ñaaw ñoom ñoo koy wax su dee gunge ñoom ñoo lay gunge moo tax su ne ba nekk ay mag nañ seet nu mu gën a rafete rek ñu gën a juboo rek ñu gën ko def aboo ngi nii suma rakk la waaye moom ak ay compagnon bis bu nekk dañuy jox leçon bi ndax ñoom ñoo créé solidarité Topandama waaye di ko anam gu set goo xam ni dañuy ñëw liggéey lépp ci suuf ekkati ñun wane ni ñun moo tax su fekkoon amoon na noonool foofu damay gis ni su fekkoon ndegam am na fa su doon 10 dañu xam ni set yëpp daanoon parce que jëfanti bu rafet dafay effacé te aussi ñu xam ne ñoo bokk lépp ah yent bi nag apply nag ñu ngi koy gërëm donc ndax suñ gërëm ko gërëmu papa moo ko jiitu ndax ngërëm mooy jur dafa jege doom wa bil waalidayni ihsaan yàlla nee na bu ma boole kenn mais sa way jur bu fekkee dem ne ba way juram